ku yàlla xamal lu ñëwagul di nga am ragal yàlla gu toll ni doo taxaw fenn di ko wax yéen na comme que yaa fi man yaa mën a xam lu ñëwagul jaral na leen ngeen wax lu dul dëgg ay ci leen ñu dem li suuf si di yaatu sax am na ñu ciy dund ba dee te duñ gis suuf si yàlla nëbb na leen ko. koo dégg ci ñoom muy wax nag da nga yaakaar ne xalima gi yàlla bind lu ñëwagul ñoom ñoo ko sot fa yàlla denc ay kumpaam falan fanaan biig ku la gën a gudd kurus gën laa sol garaabu bu bees dàq laa waat ci yàlla ak yonanti bi gën laa mën a firi alxuraan lu mu la wax du dëgg. dalal jàmm ci suñu seen YouTube Moustahine 46 bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi mooy baaraam bi nga xam ne nii la def ñu ngi leen di jaajëfal bu baax gis nañ ni ngeen di toppee compte bi di abonné wu seen compte la. waaye Amadou Ba laa leen wax dana gagné élection yi ci gagné boo xam si ni lu coow li bari wax dee bari. léegi ñun bi ngay wax léeg luñ la suukar pour nga wax bi nga waxee waxoo dëgg bi nga noppee xam na ni ñun waxoo dëgg. bu doon tay la ñu ne làmb la. waaw mun na maa war ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba. gis nga moom bu ñëwee ci làmb ji sax ànd ak mbërëm da ngay jàpp ni yàlla mayewul ndam moom mooy maye ndam yamal ci làmb ji rek comme que alalu seytaane la. dafa am koo xam ne si ni kenn xamul wàlliwu la kenn xamul lu mu doon daan ne dina fal benn nit nga contre ko daan ne keneen ki nga xam ne si ni nee na duñ ko fal kooku leen yëkkati loxoom foo mujjee. Moustapha Dramé yaa ne woon bu Diomaye Faye bokkañ tuddee la xaj yaa ngi nii Diomaye Faye bokk na ba nekk président seen fen yooyu ngeen nekkee noonu jeex na tag de Sénégalais yi di xeex seen àq ak seen yelleef yéen ngeen topp alalu àdduna di fen di xas. sa waajur tuddee la tur bu baax nga bàyyi ko fa di wax loo xam ne ñëwagul ba nar cee fen ne bis boo fenee nan la tuddee xaj wàccee darajee xaj yéegal sa daraja te sax boo xamoon dëgg doo wàcce darajee xaj di yéegal sa daraja nit yàlla yi dëgg du nang ni ñoom ñoo gën xaj Jibril doy na ci misaal bi ko yàlla wénnee ne ko dama wuti li ma loo gën bi mu ñëwee gis fi benn xaj boo xam ne dafa deelu yàgg nangu ko jël. mooy dernier seet bi may seetaat waaye fi mu toll nii Amadou Ba laa gis ci kaw Amadou Ba ay mbiram moo gën a yëkkati ko Amadou Ba moo gën a taxaw position bu baax mbooloo mu bëri laa gis ci seet bi ñu jox ko bopp Amadou Ba fi may wax ak yow ni ay mbiram tafa tàkk ba pare. loo bëgg a xam. dañu bëgg a xam diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye. kan mooy gagné. lan laa waxoon premier tour. 18h 19h dimanche. billahi wallahi tallahi si kattan suñu borom Amadou Ba dina zibile. leer na. mais sëñ Talla li nga wax ni fan nga ko teg. la ñu bëgg a xam. xam nga. Amadou xamul gàllaaj bu nit da takk ci ndigga Amadou gàllaaj ak lii la xam. mën naa laa wàññeel juróom-ñeent fukki góor 99 mag. ñoo xam ne mag mu ne fi mu dëkk ak fa meneen ma dëkk bokkuñu te kenn ku ne Amadou nga téel kurus te mën naa laa jàpp loxo par loxo ba génne la 90 mag ay paa yoo xam ne seen tànk mo su dugg fii ci Ndakaaru mën naa la koo génneel te ñoom ñëpp ci Amadou lañ ne mën naa la koo génneel alaay dégg na ma nit ñi gis may toog di wéeru rek mu yore réew mi te di war koo jiite ci kàttanu yàlla incha allah rabbi mooy Amadou Ba. sëñ bi vaar am na de vaar. non ma ragal ma vaar ndax defe naa ma ay sel sëriñ boo xam te ne lu ma mos a wax lu ne am na te yàlla tebbeeku ci dara te xam-xam boobu ñu sukkandiku doon wax ba léegi ma ngay ñun li may waxuma ko ngir mere Diomaye wala mere Idriss Seck wala ngir faral Amadou Ba dama koy wax ngir xam-xam ak nit ñi nga xam te ñoo ngi ma bàyyi xel te dama topp. élection yi ñu jëm. incha allah rabbi muy le 24 février bi mars ci kàttanu yàlla ci koor laa nekk Amadou Ba laa leen wax dana gagné élection yi ci gagné boo xam si ni lu coow li bari wax dee bari rek waaye Amadou mooy gagné élection loolu maa leen ko. deuxième tour ku koy xaaral beneen élection mais du bii premier tour Amadou Ba jël ko. élection yi bu nu jour élection yi 5 heures. Kaamil alxuraan la tey. te nag laa lay wax kii nekk président Sénégal. bu fekkee ne nag élection yi suba ak jàmm dina am ci dimanche ji. waaw incha allahu rabbi Amadou Ba mooy gaña. ñi muy déroulé su fekkee changé wuñ ko. defuñu sax yi ma wax Amadou Ba premier tour jël élection yi. barke Cheikh Tidiane. te man Amadou Ba mooy jël réew mi man la Serigne Bay Touba maa ngi nii ci àll bi te ut garab pour defal ñaan ki nga xam ne mooy Ahmadou Ba ak sama xarit sama soppe Maam Ndiaye Savon. yàlla yàggal ko fi wéral ko may ka xaalis ak sutura nag ak barke moom mi nga xam ne moo siiwal wala bokk na si ñu siiwal. waaw day xaw a doy waar. ndax nag jamono ji moom
bu góorgóorloo tuuti mën naa gañe nag mën naa gañe ndax biddiwam fenk na daal. biddiwam fenk na te maanaam suñ borom def na ko ci xol yi suñ borom li nga xam ne noonu lay falee nit ki. nga xam ne ñi wax ni tuutil mulka man. palaasu bi yàlla jaam xaju fa yem leen ci doon ay jaam te bàyyi yàlla nguuram lu ñëwagul moo ko xam lii ñëw mooy dogal yéen nag bu leen fi taxawaayu xubal taxawaayu laata wala usaa bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci abonné yi ak topp gi ngeen di topp compte bi.